ذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وجعل الصبر مفتاح الفرج وجعل الإخلاص روح الأعمال وجعل الانضباط طريق النجاح وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen baal wax te di leen baal di ñaan suñu borom demee tawfeex te lépp loo xam ni moom lañ jëf ci jëf yu baax nangu ñu ko di dogantaat itam bu baax ci bépp manquement boo xam ne rek amaana dina am ci liggéey bi nga xam ne moom lañu jox mel ni daa dem boo xam ne moom la commission culturelle jëloon bëggoon a soxtu di ci lu mel ni l'islam ak développement personnel des prémices de la discipline disons des préceptes de la discipline aux prémices de la réussite bu doon loo xam ni dem bu yaatu la du xaj rek ci benn jotaay ala kulli xaal waaye nag yéene bi mooy tey au moins ñu def laltaayu dem bi am tey bu jaroon sax ñu wàcc ci yeneen i jotaay parce que tey ñu mën a am aperçu ci l'islam nan la déggee la notion de développement personnel ak itam wàllum yar muy discipline nan la amee solo ci fànn boobu mel na ñun murid yi suñu borom dafa nañu tawfeex ngir ne Cheikh Khadim daa bind lu bare ci wàllum yar ak teggin bañ na ko ba yoonu murid sax booy xool boo amee bu ne ñetti branche ñoo ko téye bu njëkk bi man nga ni al-ilmu naafi' muy xam-xam bi nga xam ni xam-xam buy jariñe la nga xam ne xam-xam bi ñoo sa diggante sa borom mu ci jiitu bi jëm ci wàllum tawhid ak fiqh ak tasawuf ngir sa iman ak sa lislam sa ihsan mën a xam gannaaw xam-xam boobu nag bépp xam-xam bu àdduna bu lay jariñ rek moo xam muy jànge ak yu demee noonu wuti mécc doon ci topp gannaaw loolu ba nga amee xam-xam al amalu saalih ñëw jëf yoo xam ne jëf yu yiw la ginnaaw bi nga xamee sa diine xam ne suñu borom digal ak li nga tere nga jëf na jëf yoo xam ne ci ndigal yi lay aju ak moytu tere yoo xam ne suñu borom moo ko tere ba léegi ci amalu saalih dafa am ay yeneen dimension yu bari lu ci mel ni xidma nga xam ne lu am solo ci yoon bi nes naa wax ne yoon bi bu tollee fii xidma dajee joué rôle bu rëy xam ni service bi ngay def ngir mbooloo mi jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu bu ko ñëpp defandoowee da ngay gis ni day mën a changer bu bare ba ci daara yi nga xam ñoom ñooy am da gis ni liggéey ci wàllum xel mi ci wàllum social da gis ni impact bu rëy la am ci société bi de manière générale ba léegi ci amadu saalih day dugg ci kasbul xalaal fàggu lu lew nga xam ne nit ki wuti xam-xam wala wuti métier yéene bi ci am mooy mu am lu mu suturloo Cheikh Khadim ni la boo koy def waroo ko def rek ni xaalis lu neex nga jël ko wala lu neex mais dañ ci nga war a xool li lew nga faru ko moo xam dañ lay employé wala ngay entreprendre sa idée boobu di ko doxal gannaaw loolu ñun la ñetteelu branche bi mooy maanaam discipline exemplaire comportement exemplaire maanaam ay adabul mardi yoo xam ne maanaam ay comportement yu exemplaire yoo xam nit ki su ko amee lu bari ci ay jëfam day mën a ñëw discipline boobu nag buñ ko waxee adab bi dangay gis ni am na ñaari dimension am na dimension boo xam ni c'est purement ésotérique am boo xam ni c'est exotérique am loo xam ni dafa interne am loo xam dafa externe daa am teggin yoo xam ne sa digganteeg nit ñi la maam ni nga war a jëflanteeg sa digganteeg nit ñi ñi la mag ak ñi nga tollal say waajur ak yu ñu demee ba ci sax sa environnement am teggin yoo xam ni sa digganteeg sa borom la ni ngay jëfee ni ngay yéene sa xol ni ngay sellalee say jëf loolu lépp ngay gis ni sëñ bi ñëwoon ci lu yaatu ci téere yi rawatina ci Masaalikul Jinaan Masaalik moom daanaka thème bi rek mën na koo résumé ni leen lépp lu ñu soxla ci thème bi ku dem ci Masaalik na ko fekk loolu bu ñu ko wax rek daanaka day gis ne comprendre ngir ne dafa bari lool ay fànn yu mu wax ci l'islam ak itam defaale ne développement personnel boo xam ne développement personnel boo soxla la lu tax may wax loolu développement personnel yi ngay faral di gis
day bàyyi benn aspect bu am solo mooy l'aspect spirituel maanaam yow sa digganteeg sa borom ak li nga xam ni ci suñ borom lay jógee parce que dañuy développement personnel boo xam ne day mel ni danaan la gëmul sa bopp yëpp yaa ko mën a defal sa bopp nangam naa xam di la wax loo xam ne yow da ngay boo teeyul da ngay fàtte ni suñ borom moom mooy dogal loolu moom mooy sew-sew bi alors que boo intégré le fait que suñ borom moom mooy dogal da ngay mën a gis ni sa développement personnel day na loolu mooy sew-sew bi nga xam ne moom mat a bàyyi xel parce que ñu bàyyi nañu def erreur boobu noonu am seen objectif atteindre ko jàpp ni lépp ñoom la lépp man la man maa atteindre lii man maa def alors que suñ borom bu la roofoon bëñ buy metti rek loo tal loolu bëñ buy metti kese bu la ko doon doo tal ñu bàyyi xel baax a baax a baax am nit ki ak lu mu mënti doon ku nekk amoon nga ay objectif peut-être ci ginnaaw am yoo ca atteindre mais bàyyi xel ni boo toogee di def bilan nga bañ a jël lépp rek ni man maa changé maa def sama planning bu baax maa def lii maa jàng samay leçon moo tax ma am atteindre sama objectif mais suñ borom bu ko neexoon am na lu benn kàllaama bu muy def ci yooyu yëpp doo ko tal déjà sa dund moo ko yor bu fekkoon dafa jël sa bakkan doo àgg foofu noonu bu fekkoon dalaa jox benn tawat boo xam ne doo talati jàng loolu doo mën a atteindre sa objectif bu fekkoon dafa teg yeneen obstacle ci diggante bi doo ko mën a atteindre kon lépp kan moo gën a am mérite bi suñu borom subhanahu wa taala te tawfiq bi mooy boo ko teelee delloo mérite bi da lay dolli parce que wax na ci Alxuraan la in shakartum la azidannakum certes boo leen ma santee ma dolli leen loolu moom assurance la soo leen ma santee ma dolli leen soo leen ma santee ci wér-gu-yaram bu ma leen jox ma dolli leen ci wér-gu-yaram bi soo leen ma santee ci xam-xam bu ma leen jox donte dafa tuuti ma dolli leen xam-xam boo leen ma santee ci alal bu ma leen jox donte dafa tuuti ma dolli leen ci alal wala in kafartum inna azabi la shadid waaye nag soo leen weddee xéewal yooyu jàpp ni yéen la seen développement personnel bopp la moo tax ngeen àgg fii sama mbugalkat ay mbugal yu tar nañ ci bàyyi xel baax loolu mooy sew-sew bi nga xam ne moom la jullit bi war a def par rapport ak ki nga xam ne du jullit boo exploité benn vidéo ci développement personnel nga xam ne daa am loo ci war a yokk yow mooy suñu borom bi nga xam ne moo matal lépp kenn day jàpp ni lépp moom yaakaar naa mooy laytaay dem bi nga xam ne yaatu na loolu waaye ñu xool léegi li nga xam ne moo xam si temps bi ñu jëm ci fàttalante incha allah suñu borom mi ngi wax ci Alxuraan ci sourate Ali Imran verset numéro 200 yaa ayyuhal-lazina aamanu isbiru wa saabitu wa raabitu wattaqullaaha la'allakum tuflihun yéen ñi nga xam ne yéen a gëm ni ngeen muñ te ngeen maanaam ngeen sax ci muñ te it ngeen resté ferme et discipliné ci li nga xam ne moom ngeen di def te loolu lépp la ngeen àndi ci taqwa ragal yàlla ngir lan ngir ngeen réussir foofu ay bi ci déggee kon am na chemin boo xam ne bu ko nit ki toppee mën naa am réussite am dana ko mën a assuré li ci njëkk mooy lan mu muñ nag lu yaatu la sëñ bi bind na ci lu bari ci Masaalik ak ci yeneen téere lu yaatoo yaatu la ci dimension yi yëpp nit ki mën naa muñ ba ci sur le plan pédagogique te amaana des na ci ñëw muñ bi nit ki doo muñ benn yoon rek bàyyi waaye da nga ciy sax tey bu neex nga muñ bu subaa nga bañ a muñ day doon loo xam ne da nga ciy sax xam ni lii la suñ borom dogal ci natt wala ci situation bi maam suñ borom la neex te it dafa gën ci yow moo tax mu defee ko nii donc dès le début nga teel a muñ coono boo mënti yëg wala loo bëggoon am te amoo ko wala yu ni demee nga xam ni maam dafa gën ci yow nga bañ a bàyyi ba sës doog ni léegi naa muñ waaye da ngay muñ dès le début lépp nga tegal ci suñu borom subhanahu wa taala comme ni xadis ñëwee ñu ne muñ bi kat maanaam ci étape bu njëkk bi la loo bàyyi ba sës doog ni léegi ñu ci bàyyi xel baax a baax nit ki su muñee ba pare am discipline ci lépp lu muy def ci dundam day gis ni mën na am réussite loolu ko suñu borom di fàttali ci ay boobu noonu li yombal discipline boobu nag ci nit ki jëf yi muy jëf d'abord mooy mu xam lan moo tax ñu jëf yi bu dee élève bi li nga xam ne day jàng am daa am leçon yu war a jàng am projet yu war a def am objectif yu mu bëgg a atteindre sur le plan intellectuel de manière générale mais en même temps aussi mu doon ab jaamu yàlla boo xam ne daa am lu ko war ci journée bi am lu ko war loo xam ne digganteemu borom la loolu lépp bu defoon planning bi ngir mën koo atteindre il faudra mu xam moom lan moo tax mu def planning boobu doo ñëw rek bind wala nga copier ko def planning yu jàpp waaye da ngay xam ni ay baadaat yi kat dalaa war sa diggante ak sa borom mooy minimum boo mën a def parce que comme ni ma ko fàttalee suñ borom am na yoo xam ne da koy def ci ku nekk ci ñun doo talati lu bari saa maanaam jàng bi nit ki di jàng chaque jour 8 heures ba 12 heures rek nit ki mën na xëy suba am benn gàllankoor bu ndaw du demee ko du dem kon suñu borom tawfeex gi mu lay defal ba conditions yi réunir ngir nga mën a continuer ci say objectif yow daa am benn redevabilité boo xam ne moo la war mooy au moins acte de dévotion yi nga xam ne moom la sant chaque jour nga matale ko nga jëm ci def sa kéem kàttan nga xam ni ibaadaat yi moom mooy couvrir loolu
waaye aussi même li nga xam ne yow say objectif bopp la de manière générale ci àdduna bi doo ko teg rek ñu teg ko mais da nga naan objectif ma teg pour lan la lan moo tax ma bëgg jàng am sama diplôme lan moo tax ma wut si xam-xam lan moo tax ma bëgg am telle compétence lan moo tax ma def tel cours en ligne loolu lépp pourquoi boobu noonu mooy tax nga mën koo jox importance te gannaaw importance boobu mooy tax nga xam ne que discipline moo tax nga mën a àgg jusqu'au bout mais boo nee rek naa toppandoo diw sàngam am na diplôme sàngam naa ko def day des il faudra nga xam le pourquoi ngir mën a am volonté wu dem jusqu'au bout te loolu tawfeex gi mooy day tax nga ni kon comme que damaa bëgg a àgg fële changement bi ci man la war a tàmbalee ko changement bi ci man la war a tàmbalee te loolu mooy attitude jullit inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ñu ko bàyyi xel bu baax a baax phrase boobu rek daanaka résumé na lu bari ci développement personnel suñu borom dañu la du ma changer situation ak peuple lu dul ne ñoom maam changer nañ seen situation boobu li muy tekki mooy tey nit ki su bëggee jóge ci benn point A dem point B da am loo xam ne moo ko war am loo xam ni suñu borom moo ko mën li am solo mooy nga def li nga xam ne yow moo la war nga bàyyi suñu borom li nga mën muy dogal baag li ñu demee parce que loolu mënul waaye sabab lu bi yow da nga koy def yàlla bay soto loolu ni rek am naa tool bëgg naa mu meññ ay toog croiser rek naa ne waaw dina meññ déedéet lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum mbay da ngay war a fexe ba lépp mat après nag la ca des suñu borom moo ko yor wàcce taw baag protéger tool baag ak meññ bi loolu suñu borom moo ko yor dañuy gis ñu bari dañuy def contraire bi dañuy xool yu bari yoo xam ne da leen a war te defuñu ko ba pay di xaar ndogalu suñu borom mais boo defee contraire dañuy gis sa jaan wàcc na yow def nga li la war li ci des nag maam ci loxo suñu borom lay su ko dogalee nga xam dafa gën ci yow bu dul loolu mën na la dogalal leneen remplacé de leneen loolu ñu si bàyyi xel bu baax a baax ba léegi ci wàllum xam li tax ngay def sa planification ak li tax nga ni telle heure naa def lii nii telle heure naa def lii nii nit ki su xamul importance su temps dëgg-dëgg du mën a respecter loolu du mën a wax ni discipline rek moo tax ma mën a atteindre lii nii discipline rek mooy tax telle heure su ma waree def lii ma dem defi ko te loolu boo demee ci suratul Asr da ngay gis ni importance bi temps am li koy firndeel mooy suñu borom wàllu ci wàcc alxuraan moom la ne wal asri innal insaana lafii xusr waat naa ci temps yi que ni doomu aadama de mi ngi ciy perte mi ngi ci perdition xam nga naan kon xanaa ñëpp a perte ko mun la illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr foofu mënees naa dégg ci lu fekk suñu borom waat ci temps ba koy ne doomu aadama mi ngi ci perte man nga ni kon doomu aadama am na nu muy demee mi ngi perte temps am doomu aadama yi ñi ngi perte seen temps ba mu des ñan alladina amanu wa amilu salihat wala wala ak ba mu des ñi nga xam ne gëm nañ maanaam fexe nañ ba seen iman mat fexe ba maanaam seen diggante ak seen borom lépp luy taxawaay ñu matal ko sëkk mais ginnaaw loolu tooguñ di croiser les bras wa amilu salihat maanaam ñuy jëf yiw lépp loo xam ne yiw la d'abord ibaadaat yi la war sa diggante ak sa borom chaque jour ci waxtu yi nga def ko mais aussi beneen jëf yu baax yoo xam ne dara war ci wàllum àdduna aussi nga matal ko wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr di laabirante ci dëgg ak ci muñ kon ki nga xam ne moo peetul temps mooy ki nga xam ne xolam fas na ci loo fondation yu dëgër mooy digganteem ak boroomam fexe ba taxawaam mat mais gannaaw loolu bi mu xamee ni kat sama taxawaa mat na mais li koy firndeel mooy daa am ay actes yu ma war et qui sont basés ci temps bi li ci tege mooy wa amilu saalihaat day jëf ci lan ay jëf yu yiw mais jëf yu yiw c'est basé sur le temps mënoo xëy suba def lépp ci suba si daa am loo xam daa am ay waxtu bi bien déterminé par exemple julli léegi ñaan daa am muxtaar am daruri dangay gis ni nit ki su muxtaaru julli jotee day dem julli parce que waxtu boobu loolu mooy yiw moo tax su beneen waxtu leneen jotee mu dem defi ko dangay gis ki perdul temps mooy koo xam ne fexe na ba temps bi mu ciy def yiw fexe na ba temps bi mu ciy def yiw loolu ñu ci bàyyi xel baax a baax am na ñoo xam ni mën nañu occuper seen journée bi yëpp bind seen planning ni tey sama planning dafa chargé mais arrêté lañ fa def du yiw dañ fa def amul solo kon ki perdul temps ci àdduna mooy ki nga xam ne li muy def ci journée bi yiw la li muy def journée bi yiw la te li la koy permettre surtout mooy nga xam le pourquoi da ngay def dañ ci bàyyi xel bu baax soo demee ci psychologie à ce qu'on appelle la psychologie des habitudes day wax ni répétition régulière yi nga xam ne moom ngay def ci semaine bi par exemple wala ci mois bi
loolu day créer ay circuits neuronaux ci sa bopp yoo xam ne day stabiliser wu genre neuroplasticité ngay am da ngay dem ba da nga koy tàmm am la notion d'habitude day dugg foofu noonu xam ne habitude de manière simple mooy ay actions yoo xam ne da nga ko répéter tellement que ça devient automatique loolu mooy habitude mën naa baax comme mën naa bon kon nit ki su bëggee am habitude yu baax day fexe ba di ko répéter ba nga xam ne yaram bi léegi danaan tel waxtu bi war naa def dara loolu nit ki moom moo koy tàmmal xelam ba xelam enregistré nga xam ne bu jotee rek day mën a am facilité mu dem defi ko te jullit bi moom dafa war a xam ne loolu lu mën a nekk la rawatina soo jëfee comme ni xamante ne ñu ngi indee ci xadis mun la ahabul a'mal ilallah adwamuha wa in xalla maanaam jëf yi suñu borom gën a bëgg mooy jëf yi nga xam ne dañoo sax donte le dafa néew loolu day tekki ni nit ki su bëggee am yenn habitude yu baax wala mu bëgg a atteindre yenn objectif am de par son planning fi muy njëkk a tàmbalee mooy mu dispatché ko def ko ay mini tâches yoo xam ni su wutee benn timing boo xam c'est bien précis day dem ba day am habitude telle heure de lii laa war a def nga xam ne du jël kii bi dagg yu rëy tey mu def benn partie suba mu démotivé wu ginnaaw suba mu arrêté def waaye day fexe ba mu am ci journée bi ay créneaux yoo xam ni su heure boobu jotee rek mu dem defi ko xam ni mën naa am objectif bu yaatu mais bu ko daggee ay dagg yu ndaw ci mois bi wala ci jours yi day gis dana mën a atteindre objectif am boobu noonu te loolu xadis la yenn chance moom ñi ko wax jëf yi nga xam suñu borom moom la gën a bëgg mooy jëf yi nga xam dañuy sax donte le dafa néew donte le jëf yi benn 30 minutes nga koy jox chaque jour li am solo mooy mu sax maintenant la notion de discipline da ngay gis ne bu dee jullit bi dafa war a xam ni su fexe ba implémenté ko ci ay jëfam bu dee kii sàkku xam-xam loolu da koy yombalal leer gi nga xam ni moom la xam-xam àndal discipline bi ngay def ci wàllum xam-xam day tax leer bi xam-xam àndal nga mën koo incorporer xam-xam comme ni ko Cheikh Khadim waxee ci Masaalikul Jinaan te loolu sax Imam Malik da koo saral maanaam xam-xam du bëri ay riwaaya du bëri ay diplôme ak yu ni demee mais leer la goo xam ne dafa ànd ak discernement maanaam bëri diplôme loolu benn partie la rek mais beneen partie bi gën a am solo mooy nga am beneen déggin boo xam ne sa taxawaay moo la koy may maanaam bien saa gis ni koo xam ne ci benn leçon mën na ci am déggin bu sori ngir ragal yàlla bi nga xam ne moom la am alors que keneen ki day dégg rek de manière générale comprendre leçon bu point mais kay sellal gi muy sellal moo tax da ci mën a am beneen déggin bu sori ngir ne la mu jàngaloon day taxawaay bi mu am moo koy soppi leer nga xam day am beneen déggin boo xam ne lambda bi du ko mën a am te loolu kooku noonu li ko mooy muy discipline bi mu am tout au long de sa vie xam ne mooy tax mu mën a dem ba toll ci benn stade ci dundam nga xam ne bu jàngee dara taxawaay ba mooy tax di ci mën a am beneen dégg wa taqullaaha wa yu'allimukumullah ragal nañ yàlla suñu borom xamal ne soo xoolee nag maanaam discipline boobu noonu tout au long de l'histoire dañuy gis ni ay borom xam-xam yu baree bari wax nañ ci te itam am na ñoo xam dafa leen a jëriñ imam Shafi'i Waki' bi nga xam ne moom mooy sëriñam dafa demoon benn bis moom ci sëriñam ngir jàmbat ko ñàkk a mën a mokkal mu ne ko na nga bàyyi mooy daa koy xamal ni al ilmu nuurun wa nuurullaahi laa yuxzaa li asiih maanaam xam-xam moom leer la te leeru suñu borom maanaam kenn ko jox aji mooy nit ki bu defee benn bilan gis ne am na ay objectifs yu bëgg a atteindre na bàyyi xel aspect sellal bi nga xam ne moom moo ko war ci diggante ak borom ak ibaadaat yi muy def parce que sellal boobu day yombal lu baree bari ci processus apprentissage compréhension beeg mokkal beeg ni demee parce que lii ki ko wax am na mazhab boo xam ne moom la teg muy imam Shafi'i donc borom xam bu mag la donc nit ki mënta boole bëgg am leer bu pare di def safaanu li koy indi leer loolu ñu ci bàyyi xel mënoo bëgg am leer ba pare def safaanu li nga xam ne moom moo lay indi leer te borom xam yu mag yi ngay gis ci l'islam ñu baree bari discipline bu extrême lañ àndaloon ci wàllum li ñuy def imam Bukhari mi dajale xadis yu wér yoo xam ne
téeru référence la non seulement dafa àndoon ak rigueur ak discipline waaye sellal bi mu ànd am ñu ne sax am na xadis bu ko daan bind maam da ko daan jàpp julli ñaar rakka doo ko bind xadis boobu gannaaw ba mu xoolee ni lépp wér na ngir maam discipline bu mu àndaloon ci liggéeyam boo demee ci ku mel ni Ibnu Sina Avicenne nga xam ni base médecine moderne tey livre boobu ñu woowee canon de la médecine daanaka mooy ouvrage de référence bi xam ne européen yëpp ci la ñuy basé wu moom itam discipline intellectuelle bu doy waar la yoroon discipline bu doy waar dañuy gis à chaque fois discipline mooy mot clé bi nga xam ne moom mooy ñëwaat Imaamul Ghazali mi bind Ihya Ulumuddin tamit même chose moom discipline daanaka ci moom la fekk baax ngir lu baree bari day delluwaat ca loolu da lay wax ni maanaam jihaad ak sa bakkan ak yooyu yëpp warteef la boo xam ni nit ki bu xasee ba réussir ko rek lu bari ci àddunaam day mën a ñëw. Ibn al-Haytham mi nga xam ne moom mooy pionnier de l'optique moderne kooku itam maam discipline scientifique daanaka ci moom la fekk baax ngir rigueur bi nga xam ne moom la àndaloon ak discipline bi nga xam ne seetlu woon nañ ko ci moom tout au long de sa vie. Cheikhul Khadim moom comme ni ma leen ko waxee moom dafa jël wàllum lépp lu yar ak teggi nag yooyu noonu faf def ko benn branche ci yoonu murid nga xam ni ñett yi bu nee yoonu murid ñetti branche benn bi yar ak teggi nag discipline la foofu moom moo ci dugg te boo xoolee murid bi bëgg a atteindre objectif am gannaaw ba mu amee yitte ju kawe lu koy may moom mooy discipline muy yar ak teggi te résultat yu bari yoon bi am loolu moo koy lay taay boo jëlee Touba rek nga xam ne actuellement mooy deuxième ville du Sénégal du nekku rek ni dañ maam dëgg la boo xam ne dañ koo bàyyi noonu mu doxee da neex waaye déedéet ki nga xam ne moo ko teg da koo teg ci lu leer doxalinu biir dëkk ba aussi tegee ci lu leer lépp ànd ci xam-xam jëf yu sell ak yar ak teggin moo tax mu nekk deuxième ville du Sénégal gannaaw ban dëkk capital bi te pourtant biñ ko fondé yàgg loolu lépp day wane rek efficacité bi nga xam ne moom la yar ak teggin mën a jox nit ki. léegi nag booy gëstu ci fànn bi da ngay gis ne du jullit ñi rek ñoom ñoo ci bind au contraire sax yeneen bindkat yu bari bind nañ ci te it ñoom seen bind mën nañoo doon luy jariñ am na ay auteurs yoo xam ne dañuy bind ay livres yoo xam ne day jëm ci jox la ay méthodes yoo xam ni boo ko appliqué non seulement loo soxla ci développement personnel dana mat waaye itam li nga bëgg ci sa wàllum gestion du temps dana mat loolu nag livres yu accessible la yoo xam ne tamit ña ko doon bind ñëpp leen doon waxal waaye booy bala ngaa dem foofu noonu da ngay tu te rends compte que ci biir réew mi rek da ngay gis ne ñi fi nekk bind nañ lu bare jëm ci wàllum développement personnel ak wàllum nit ki ni mu war a fexee ba li mu war a def mu def ko ca na mu gënee. Cheikhul Khadim ba léegi bari na ouvrage yu bind yoo xam développement personnel rek la te dala koy tënkal boo demee ci Maghâlibul Nîrân donte am na tasawuf am na nun la koy tënkal ci kële développement personnel la te Tazawudu Sixaar boo demee ci tàmbaliment bi ak ca fin ba ñaar yu yëpp day dugg ci développement personnel kun kaatiman développement personnel Fathul Mannaan bi mu bind Sina Abdou Rahman boobu itam développement personnel mais loolu lépp li nga ci seetlu mooy dalay bàyyi loo xel à chaque fois la dimension spirituelle bi ma doon wax sànq xam yeneen auteurs yi amaana duñ ca wax day ñëw rek ni la dangaa war a gëm sa bopp defal lii organiser sa temps nangam planning bi defee ko nii mais fa lay yem nga xam ne yow boo atteindre sa objectif de cette manière day am loo fàtte mooy gratitude bi nga xam ni moo la war sa diggante ak sa borom te loolu moom la erreur boo xam ne moom la ñu bari di def te erreur boobu li tax mu gën a dangereux mooy si jamais atteindre sa objectif da ngay gis ni am ñoo xam lan lay def dañuy suicidé wu wala découragé wu wala ñu demee te loolu warul jullit bi à chaque fois li muy njëkk a teg muy ndogalu suñu borom ñaan certes man motivé wu naa ngir def lii ak lii ak lii waaye lii lépp la moo koy lay taayal mooy ndogalu suñu borom subhanahu wa taala su lépp antoo suñu borom lay njëkk a sant bu fekkee demul noonu aussi bu jël lépp tegaat ci loxo suñu borom loolu mooy sew bi li tax ñu ciy insister mooy dana toll jamono joo xam ne parfois de par contenu yi ñuy jot wala yu ni demee mën nañ koo exploiter noo xam duñ ci bàyyi xel dimension boobu te loolu lu am solo la mooy soubassement bi te day tax yi ngay lire wala li ngay déglu da nga ciy am beneen déggin mooy que ni lépp ci loxo suñu borom la jógee subhanahu wa taala lépp fa lay jógee
shukur ak sabr. sant bi day tax suñu borom di la doole muñ bi day tax nga gën a motivé wu xam ne wuruma toog découragé mais dama ci war a gën a nekkaat parce que su jotee rek dina sotti bu jotee rek dina sotti te loolu nag non croyants yi amuñ loolu moo tax beneen choix la ñuy am mooy suicide wala yu ni demee mais jullit bi moom warta def erreur boobu. léegi nag soo ñëwee ci lu mel ni lenn li waroon xam-xam bind ci fànn boobu noonu am na ay ouvrage yu siiw lu mel ni Atomic Habits peut-être xam ngeen ko un rien peut tout changer xam ni ki ko bind yéene bi ñu ci amoon mooy nit ki fexe ba jéem a implémenter benn genre méthode boo xam ne su ko toppee dana changer lu baree bari ci dundam xam ni koy résumé mooy nit ki bu fekkee pendant une année deful dara loolu du changer mais bu dee chaque jour mi ngi jéem a améliorer wu de 1% bu année bi jeexee c'est comme s'il est devenu 37 fois meilleur que version bu njëkk. léegi li tax loolu mën a nekk dalaa tegal ay approche yoo xam ne boo ca toppee da nga mën a atteindre objectif yooyu te fii nii da ngay gis ne bari na yu ñu ci wax yoo xam ne l'islam waxoon na la ko ba pare am na fu mu naan la nit ki daa war a wax moom mooy kan dafa war a jéem fexe ba définir moom mooy kan identité te loolu jullit bi dafa war a bàyyi xel ni moom jullit la te li ko war mooy mu am discipline diggante ak boroomam te lépp lu ko war ci àdduna lim ca man da ko war a def lam ca manul mu bàyyi ko ci loxol boroomam loolu kon identité boobu noonu jullit bi moo ko war a njëkk a définir boppam ba koy di ko fàttali boppam à chaque fois parce que identité bi mooy tax après action yi ngay teg day mën a refléter nit ki mënoo atteindre sa objectif ba pare di xas sa bopp à chaque fois naan li may def du ma sa baax du ma mën a atteindre sa objectif waaye soo fexee ba gëm li nga xam ne moom nga war a def rek après jëf ci lay day mën a yomb. voilà boo demee ci suratul Hashr nga xam ne moo nekk ci wetu xat samia sànq comme li fi noonu wax noonu moo sëñ bi di signalé waat noonu mooy suñu moom mi ngi wax foofu noonu wala tagoon kële dina sula maanaam axsiron fi moom nespa maanaam bu leen mel comme ñi nga xam ne ñoo fàtte suñu borom subhanahu wa taala ci jëf yi nga xam ne moom ñuy jëf résultat bi mooy lan ñoom kat dañoo mujj doon ay waay perte mooy comme ça li ma wax rek à chaque fois nit ki li muy def wala li muy atteindre na bàyyi xel sew boo xam ne mooy lépp suñu borom subhanahu wa taala moom moo koy indi donc li ma doon wax première partie bi mooy identité bi nit ki war a définir à chaque fois di fàttali boppam que ni jullit la te it lépp lu muy def da ko war a def ànd ak discipline am te yàlla rek tax te it lépp lu mu atteindre day xam ne ci ndogalu suñu borom la lépp lu mu atteindre moo xam tamit suñu ndogalu suñu borom subhanahu wa taala nit ki da ko war a implémenter gannaaw loolu buy def dara mu jëfee comme hadis yi nga xam ne li mu wax suñu borom jëf yi mu gën a bëgg mooy jëf yi nga xam ne danoo sax donte yu tuuti la nit ki bu amee ay objectif na fexe ba def ko ay micro objectif ay objectif yu ndaw a ndaw fexe ba du leen atteindre ndànk-ndànk waaye bañ a jël lépp rek am noo koy defee noo xam ni implémentation bu baax te finalement da ngay démotivé wu yu mel ni ki bëgg a tàmm jàng alxuraan fajar au lieu mu ni chaque jour su ma xëyee damay jàng juróomi isib mën na ni gannaaw bu ma julee fajar dinaa jàng benn xisib mais mu fexe ba sax ci gannaaw bu julee fajar rek jàng benn xisib ba fexe nga xam ni balaa muy tëdd lay teg kaamil bi fexe ba lépp pare bu julee fajar rek toog jàng benn xisib di def noonu day dem ba da koy tàmm bu ko tàmmee nag après day doon habitude ci moom du ko sax forcé ti non seulement day mën a teel a yeewu fajar waaye tamit bu loolu jotee tant que jàngul isib boobu noonu du am jàmm mais bu xëyoon suba ni damay jàng 10 isib mën na ko def benn fan ñaareelu fan mu démotivé ni tey naa jàng 5 ñetteel fan mu ne oma jot daal di arrêté mais le fait nga def ko ci lu ndaw fexe bu jotee nga def ko da ngay dem ba sa yaram da koy approprié day doon habitude naturellement ci yow.
ba léegi ci wàllum habitude yi nga xam ne moom la nit ki war a tàmm ngir mu mën a atteindre objectif yu bari ci journée bi day fexe ba xool li nga xam ni lu muy def la mu associé ko lu mu bëgg a def. je donne un exemple julli bi chaque jour juróomi waxtu yi nga xam ne moom lay julli am na loo xam ne bëgg nga ko tàmm da ngay fexe ba associé ko ak julli waxtu yooyu sax joxe naa benn exemple ki bëgg tàmm jàng alxuraan xam danaan su ma jullee fajar ba pare su ma jullee suba ba pare naa toog jàng benn xisib même chose la ci yeneen juróomi waxtu yi ku nekk mën na xool waxtu bu nekk lu mu koy associé ak jëf joo xam ne bëgg na koo tàmm mu jël benn temps benn durée bu ndaw boo xam ne day fexe ba bu defee loolu pare rek dem defi jëf jooju loolu su la nootee da ngay dem ba da nga koy mën a tàmm naturellement et ça te permet nga rester constant ci julli bi nga xam ne moom moo la war. beneen bi mooy nga mën a différencier yow li la amal importance ak li la amalul importance ak li nga xam dafa urgent ak li nga xam ne urgent wul am na benn matrice bu ñu woowee matrice d'Eisenhower nga xam ni 4 parties la li nga xam ni am na importance ba bari urgent li nga xam ni important na waaye urgent wul li nga xam ni urgent na waaye amul solo ak li nga xam ni amul solo amul importance loolu nit ki li muy def ci journée bi mën na ko classifier ci 4 yooyu noonu li urgent te important loolu moo prioritaire am na loo xam ni important na waaye urgent wul loo xam dafa urgent waaye important loolu peut-être mën nga ko délégué ak keneen li am solo waaye urgent wu nga xool noo koy planifié waatee li nga xam ni amul importance urgent wu nag nga bàyyi loolu nit ki discipline moom mooy tax mu xam ni léegi amul ko njëriñ daf ko war a bàyyi. ngir tëj ci loolu rek Cheikh Khadim tënk na ko ci ñetti baati olof mooy jullit bi ak lu ma ci def moom da cee wala maam dafa dénkoon ñëpp ci fulla fayda ak farlu fulla fayda farlu amaana wolof am na ne mu koy définir waaye définition bi gën a simple ci wàllum jëf ji war jullit bi ci journée bi mooy nit ki lépp lu muy def lu baax fa mu yem ca maanaam bari na activité yu ñuy def ci journée bi da nga naan activité bii de bari na loolu lu baax waaye am na tamit safaan nit ki mu war a am fulla ba lu baax li fa mu yem fa su naree dem ba dara nar koo gàllankoor wala benn bàkkaar wala mu nar a fànq waxtu wala ñuy demee mu yem foofu waaw fexe ba à chaque fois muy yem ci lu baax li bañ cee boole safaan beneen bi mooy nit ki objectif yi nga am waroo ni damaa war a basé wu ci nit ñi ànd ceeg man wala nit ñi d'accord ceeg man wala déet gannaaw ba nga xamee ne lu baax la gannaaw ba nga xamee ne lu lay jariñ la yow nekk ci bu ci nit ñi ànd ak yow nekk ci bu ci nit ñi ànd ak yow nekk ci parce que xam nga ne lu baax la te it yiw la ala kulli xaal ñetteel bi gën a am solo nag moo résumé lii lépp mooy farlu mooy li ngay def bu jotee nga dem defi ko li ngay def li nga war a def bu jotee demal defi ko sinon da ngay procrastiner te procrastination daanaka ku am fir rek moo koy def le fait nga naan naa bàyyi bu soo wala ginnaaw soo day mel ne la assuré que ni da nga dund bu soo wala ginnaaw soo kon farlu mooy tax gannaaw ba nga waxee naa def telle chose telle heure bu jotee nga dem defi ko yaakaar loolu nit ki bu ci bàyyi xel mën na implémenter lu bëree bëri ci dundam ala kulli xaal xam naa ñu wàcc foofu kàddu yi di jégalu bu baax ci waxtaan wi ni mu demee nii dañoo amoon yéene gën koo fournir mu gën a am solo waaye contrainte temps yeeg ak ay imprévu sur le plan pédagogique moo tax mu xaw a mel ni waaye ala kulli xaal des na def benn document de synthèse incha allah te ci fan yii di ñëw xool li nga xam ne moo ci waroon a bokk yëpp ñu def ko ci ñu ñaan suñu borom lépp loo xam ne moo ci am njëriñ mu boole ñu ko lépp lu ci manquement ngeen xam ne suñu matadi la di dogal ngànt bu baax a baax ñu jégaluwaat baax si loolu di soññe rek wax ne jullit bi moom lépp lu am njëriñ ci àdduna bi ngir moom la waaye sew-sew bi mu mat a war a bàyyi xel mooy mu bañ a def comme ñeneen ñi tey boo gisee dara lu baax ci àdduna bi da ngaa war a bàyyi xel à chaque fois suñu borom daytal yi nga xam ne moom la lay tegal développement personnel am na solo lool waaye am na ñoo xam ne dimension spirituelle dañ ko ciy génne carrément day gis ñoo xam bu ñuy planifier seen journée duñ sóoraale waxtu julli par exemple dañuy ñëw dugal ay activité ci biir waxtu julli daan waxtu julli pause lañ koy jàppee pause relax wala lu facultatif te pourtant mënoo nga def contraire bi mooy nga boole say objectif journée julli à temps xam day boo sa objectif yi am da nga koy def comme priorité mais pas lu facultatif yenn saa yi nga ni naa bàyyi ba si kanam wala ko julli loolu ñu bàyyi si xel baax a baax a baax di tuub baax di wàcce kàddu yi foofu noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah
xam naa ni ko jëwriñ waxee laaj ak yooyu incha allah suba ci seen jotaay seen Moussa bi ñu yaatal ko ci waaw ngir bañ a guddal rek ñu jox waa kuréel gi incha allah ñu ñaan. ولا نبي كل